Assalamualaikum Senegal, Assalamualaikum Aduna Wengel Cup. Man le professeur aka the writer sur Héritage TV di len nuyu di len ziar di len massaw bu baakha baax ndax xamni jamono ji xeli da lañu ndax dafa am febar bi lembe aduna te da exist sunu rew donc lolu bok ci raison yi nga xamne dañuy reporter sortie album Ninki Nank dañ koy pousse tout rek du yag le temps xeli dal le temps tension yi wacc. On a reçu plein de précommandes. Donc lolu lay wone ni ñi jël nañ album bi def ko seen yef bop ñepp ñi précommandé won seen précommande day valable ba sorti album bi. Mais en dehors de ça aussi inshallah le 23 mars nga xam ngeen sama anniversaire la dañ nara may ñetti titre en exclusivité ci site bi www.linkinank.com www.linkinank.com dal len juste inshallah nañu fexé conformé wu ci recommandations yi and top diglé manam di raxasu di moy to rassemblement yi di ci gorgolu bu baakha baakha baax sunu borom man nañ ci mussel man ci muccelo sunu rew donc di len nuyu di len ziar yi ñep man le peuple de ghostwriter pour toute information dem len ci site bi www.ninkinank.com gasone taxawal warma.